Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. salaamaaleykum waa Bakakak TV samedi le 3 décembre diggante Nguer bu Sab ak Blindé waaw arbitre baa ngi xool diggante Nguer bu Sab ak Blindé arbitre baa ngi xool ba xam ndax nii nuñu wala Nguer bu Sab moom ngeen jàkkaar lool Blindé moo leen won gannaaw Nguer bu Sab Blindé grand combat Nguer bu Sab Blindé Nguer bu Sab Blindé waaw Nguer bu Sab Blindé at bi suuf leen diggante Nguer bu Sab ak Blindé mbëri Modou Diop bi mooy bëree Modou Diop sa mbër maa ngi nii di bëree mooy Nguer bu Sab waaw Nguer moom ngeen jàkkaar lool Blindé moo leen won ginnaaw dara xewagut Blindé mu ngi dox ci kawam ni Nguer a ngi déplacement Nguer mu ngi def ay déplacement am Nguer bëgg na waaw combat mel na ni benn cong lay doon waaw Nguer bu Sab Blindé Nguer a ngi dox ci kaw Blindé Blindé a ngi dox ci kaw Nguer Nguer dox na dak dox nañ daje Nguer lii la Blindé Nguer dafa décidé tey de Blindé door na ko bu daanu Blindé door na ko bu daanu Blindé door na Nguer mu daanu laay la Nguer bu Sab Blindé door na ko mu daanu lambu